nga war a dem nag France nga daal dem ba ambassade ñu jox la formulaire bi wala formulaire baa ngi nii daal di bind fii sa carte d'identité da nga koy photo sa passeport ñetti feuilles yi kanam yi da ngay indi lii da ngay indi lii daal di jël loo xam ne yow da nga naan lii loo ci dolli dem yomal xiyam ayca pour dem France laa wax de yéen a ngi may déglu bu baax nga daal di tàmbali janvier kayit yi demagut de yow kayit yi ñu ngi dugg avril la war a dellu ambassade nga daawaat daaw ba sa lépp xub moo xam góor la wala jigéen la bu fekkee nekkoo ci télé yi ci média yi amoo baranloo rek ne danga koy jaar fi ko nit war a jaar am ko muy yoon wi normal ñu daw loola ba sa yii yëpp xub nga jàpp place d'indépendance bi di ko dox ne ku jëm xaw ma jéggi siraat ñiifar ministère affaires étrangères ñiifar jëppal ca passeport ba ñiifar fépp fuñ ne nii nga dem fa wutub tampon kacc dal di ñëw yaa xam commerçant nga yaa xam étudiant nga xam ñu dox loolu ci kayit yi ñu lay laaj yëpp ba nga ñëw teg ñu ne way c'est le visa c'est 250 000 ou 300 nga ne saw ñaq rëcc ñu jël teg ne ambassade bi lekk ci ganaaram yu baax day xool sa passeport bi ne oh le gars là qu'est-ce qu'il fout là-bas dàq naa ko dal di yóotu non bul jaar ambassade fii ak 8 mois point nga takkaat say bagage yaa xam kaar ba moo la yóbbu woon Ndakaaru yaa xam Jakarta ba la yóbbu woon yaa xam scooter nga yóbbu woon nga war koy liimi di ñibbi bopp buy metti yàlla boo dëkk Njaarim nga xam ne 148 kilomètres la sa bopp bi day metti ci oto bi yàlla bu mu doon auto transport yu bëri wax bu dee bëccëg la moom da ngay dof ne ñit ñi dañuy wax bu dee guddi sax ñit ñi dañ nelaw nga yegg Njaarim sans problème sa waa ji loo jëlee Ndakaaru ku la nuyu ci koñ ba nga daal di koy faye bakkan fekk du sa fët bi ñun la suñuy njiit ñooñu jox li ñu moom tubaab bi jàpp ñu di ñu fowee yow nga jël tubaab bi teg suñu kaw or feeñ ci ñun soo ko joxee kay yow yaa war a mën a am 90% tubaab bi am 10 yow ñun ñooy fay français yi man Pathé maa leen ko wax tey bis ni ki tey ñun ñooy fay les européens Europe amut pétrole Europe amut essence Europe amut gaz amut espace bi nag sax far la muy bay di ko dund ay peera la yu ñàkk fay da banaana ci ñun lay jóge mango ci ñun lay jóge ñoom daal ay peera ak ay uba waaw yooyu moom comme Chili rek ni Chili lekkee uba noonu looloo am Italie raisin la am mbayum orange mbayum pomme mbayum tomate yeneen mbay amu fa ay yu baax yi ñoom mango ñoom yu sew yooyu ñoom am na yu bari yu sew ay ñoom naajoog yu baax yeeg yooyu Afrique lay jóge léegi ñun pourquoi ñu lay dundal suñu or bi ñuy yóbbu ak suñu jamaa beeg suñu pétrole bi war cee lekk li ñuy lekk ñu dem ñun ñoom ñu jël ko ñu ciy fay seeni màggat dina ci fay yow ci sa alal ngay liggéey di sonn lan moo tax mënuñu koo investir sa dëkk comme que technologie yi ñëw nañ ba def li ñuy def nga toogee sa dëkk daal di ko faa gagné 2000 euros bi ñu lay fay wala 1500 euros bu ñu la ko fayee Sénégal nga toog gis sa njaboot lan mooy fëkk sa bët weer wu dee ñu yëkkati 1 million 300 teg sa loxo lan mooy fëkk sa bët dara du fëkk sa bët demal ci gabonais yi man de gabon ba may wër ba léegi mosuma gis gabonais bu lal man am naa droit te li may wax waa Italie ak may dégg waa France ak may dégg waa Hollande ak may dégg maanaam fi ma jaar mosuma ñëw nuyoog ñit ti vient du mu ne ma Gabon daje naag Ghana daje naag Côte d'Ivoire daje naag bu ne ba mu des gabonais ñoom foo leen fekk saak looy jàng mën a la docteur wala avocat wala damay yeggali sama course bi pourquoi Gabon lan la am te Sénégal amu ko Gabon lan la mënte Sénégal mënu ko Sénégal le pays teranga ne ci Atlantique bi géej gi wër ma dex gi féete ma ne le xorom si ne ma nii di jooy Lagros mais chaque jour ma nekk ci problème te nga dem nag lam tóoro génne doomi jàmbur yi jeexaguñu génneel xale yii nga xam dañ doon dem Espagne ñàkk seen 400 000 ba pare tëdd kos loolu Sénégal rek la am gisuma ko beneen réew Mauritanien kenn tëju leen Malien kenn tëju leen Guinée Ivoirien kenn tëju leen génneel doomi jàmbur yii ñooy tàntey dem bu bato ba yeggee ñooma bu desee ci géej gi ñooma loolu waroo cee tëj doomu aadama di yokk yaa ji karaw xar mi bu ko yokk karaw génneel xale yee 100 mètres libre Koutal libre Cap Manuel libre ak kaso bees ba on est des frères on est des sœurs xol yi ñu tàngal ñuy jooy kenn waralu ko ñi war a wax waxuñu ñii ñu jëndee leen weccet te kenn du dee yóbbaale mooy li mu wax léegi Senghor li mu wax léegi Abdou Diouf li mu wax léegi Ablaye Wade ku ci ne ci jàmm Sénégal ngay tàmbalee boo jekkoo dem ci tubaab bi bàyyi la ak sa passeport diplomate yow seul léegi ña ca des ku ci dul sa mbokk
amul passeport service amul passeport diplomate dem France dem yomal xam da koy gën a yomb parce que la ngay wax ba dem la Paris teew lan mooy France tojut fenn ña nga fa fees dell man Pathé maa la ko wax boo demee Château Rouge jooy loolu namoon ma nga fa nenu baxal ñaam bi baxal pataas baxal bolet akara bëgg sax boo ko bëggee am na ca marché ba Château Rouge man Pathé maa la ko wax Paris nga dem Château Rouge 4 heures loolu namoon Afrique da ngay dem toog combien ça coûte les œufs ñu ne 1 euro avec sal ou avec poobar nga ne ko avec poobar toogal jël sa 16 daal di lekk ñaam bi baxal ji nga lekk ci ba suur bu ñaari dërëm fii ba cher na te dëkk ba jarut ñaari dërëm doo laal seen transport seen lépp a cher 7 euros ay 6 euros ci benn petit voyage boo xam ne même pas 30 minutes Argentine gi nga daw fi ba train ba fa mu sës li ngay génn motu 200 francs CFA fële nga dem fa da ngay yéeg benn kii daal di gé 6 euros 6 euros c'est combien plus de 3000 et quelques on est où là français bi ñëw ne kii toog suñu kaw yéen ngeen ànd ceeg ñoom yow lam tóore yaa ne ci jal bi on est marre avec les Français la colonisation c'est fini. ba nga seetaanee vidéo boobu ba pare nga war a jël abonné bësal ci suuf cloche bi laajuma la leneen abonné ci YouTube bi abonné ci Facebook bi YouTube Instagram TikTok Facebook ñeenti yëpp boo ñu ci wër fekk ñu ci neel clic bi ci suuf abonné nga yaa ngi ci biir kër gi dara du la fi kenn du la fi nettali loo xamul lépp ku ne nga ci yéen a moom big deal in the house abonné leen.